El Malick Ndiaye ministre du transport lii sa liggéey la lamp yi ngir jëmi Rasulullah taalal ñu ko diggante croisement Cambérène ba buntu Pikine lamp yi dafa fay këmës kaw tali bi doy na waar nii benn soog moo fi am gis nga te lépp ñàkk lumière moo ko waral ndax oto bi dafa am problème ñëw taxaw nii di am lu mooy seere benn moto fekk ko fi waaw mais bu tali bi amul lumière jàpp naa ne lii jéye ji mënoon naa bañ a am quoi waaw ñu ngi lay ñaan nag nga def sa liggéey si lamp yi ndax lamp yi du yoon muy fay ndax lii route nationale la nit ñi dañuy war di wàcc war a profité yegg seen kër waaw ñu ngi lay ñaan daal pour nga taxaw si bu baax a baax diggante buntu Pikine ba croisement Cambérène pot lamp yi nga fexe daal mu tàkk waaw ndax tamit rupture lañ woote quoi waaw ñun ñoo xeex ba projet bi yegg si fii wax dëgg yàlla tamit bëgg neen projet bi sauvé ñu quoi waaw ndax lii moom yàgg na fi mais dafa war a jeex quoi waaw dafa war a jeex